xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. visite de Macky Sall au Sénégal loolu yi day ministre bii di Yankhoba Diémé daan na ci addu muy xam ne nag daal Macky Sall doomi réew mi la am na droit dugg fi saa yu ko neexee wala mu génn fi saa yu ko neexee. ministre des forces armées day daan nay addu ci ñëw gi nga xam ni l'ancien président de la république du Sénégal Macky Sall war na koo ñëw ci réew mi le 17 juillet ci fi nga xam ne moo di réewum Sénégal muy te président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye war koo daral ci candidature bi nga xam ni mi ngi koy amal ca postom bu secrétaire général de l'ONU. Yankhoba Diémé nag daal daan na ci indi ay leeral daal di xam ne le président Macky Sall n'a fait l'objet d'aucune accusation, aucune poursuite, encore moins d'aucune condamnation avant de poursuivre en ces termes. mu ne citoyen wu réew mi la waaye tamit am na droit dugg ci réew mi am na droit génn ci waaye tamit moom mii di am na droit dugg ci réew mi am na droit daal ci génn waaye moom mii di xam ne le président de la République moom mooy le gardien de la constitution waaye di informer que la CEDEAO elle-même a magnifié cette approche et cette attitude du président de la République et de l'exécutif. ci beneen wàll gi moom ki nga xam ne moo di soxnaam di Marème Faye Sall bu ñu sukkandikoo ci leeral.net jamono ji ñuy waxe ak yéen moom àllarba gi la fanaan si ci réewum Sénégal maanaam àllarba ci guddi Marème Faye wàcc na ci réewum Sénégal daal di jiitu son excellence Macky Sall mi nga xam ni bu ñu sukkandikoo ci Madiambal Diagne bu ñëwee la 17 15h lay agsi ci réewum Sénégal 16h président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal koy dalal 18h moom Macky Sall mu ni coow génnaat réew mi demaat yoonam dem dox yeneen soxlaam. kon mi ngi noonu lancé président bu Sénégal war a ñëw ci réewum Sénégal waaye nag am ñu bari ñoo xam ni d'accord ci ndax dañoo jàpp ni moom mii li mu bàyyi ci ginnaawam daa yéeme te doy waar lool muy ay bakkan yu faatoog ay mbir yu yàqu moo tax ñu jàpp ni daal wër fi woon a ñëwaat ba Jomaay sax di ko dalal waaye lu mën a xew moom waaj na takk nay bagaasam te dina ko wàccee Dakar di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.